laa ilaaha illallah laa ilaaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer laa ilaaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. loolay dëgg ndokkelit bu baax jëmu ju baax bii yàlla boole ñu xamoon naa ne mënul ñàkk lii sëñ Amat wax rek ku baax ci ñu baax rek lay génne alquran dëggal ne suñ borom dina jële leer ci biir lëndëm jële lëndëm ci biir leer sëñ Amat yow mi njëkk a wax ba ci ko mujj a wax bi rafet na bég na kontaan na dëkk bii nag dama ko yàgg a naw yàlla dong nag laa leen nawee kii xam ngeen li tax ma xaaru toog moom damaa ñëw bisu samedi gis nañu am fuñ daje foofu ci place yu Njaay ma ñëw ci jàkka ji muy tafsir alquran suma xol bi neex lool samedi mu nekk ma ñëw toog ak moom laa xam lanteeg moom yàlla fa xat laa xam lanteeg moom amul leneen mooy suma xarit ak kii man nawee caameen bépp doomu caameen koo gis wala boog ñu bari mën naa liir téere bi yàlla bi suma xol bi seddu guy ma ne ay waay man mu ngi li toog man daal caameen xaw ma kañ laa fay dem billaahi wallaahi tallaahi Seydina mii laa pare woon ne damay dem defar si ko conférence bi billaahi wallaahi tallaahi ci diggante jullit ak moromam yàlla atte yàlla xamali ma ak seen doom bii démb la wala barke démb de laa ko oo ne ko nag dama bëgg suñ jullee ci suba sa rek dama bëgg a ne gani caameen jaaree ko sa jëmu ci ndax kat dekk xam-xam la te miinantiwuma ak ñoom bu baax te it li Cheikh Moussa di oote daf leen umpale xamuñ lan la daal ñu bari te gannaaw maa ngi dem ci dëkk yépp te ñii boromi xam-xam lañ ñii duñ nit ñu soxor ñii nit ñu bëggante lañ maa ngi koy wax ci waaw dëgg la borom mbégte mi kon nag ñëw ci seen biir bokk ak ñoom jeetaay waxtaan ak ñoom su fekkee mbir mi dëgg la dinañ ko xam su fekkee du dëgg la dinañ ko xam parce que yër nañ li ci kayit yi mu ngi nii dëgg la borom mbégte mi kon nag ci wàllu discours arabe bi moom moo ko def ak yéen imaam nag wax nañ ni bokkuñ liñ defagum nag xaw ma ndax bokk na wala bokkut liñ defagum bokk na de ah Baye Niass de dafa am ku ko laaj ne ko Cheikh Ahmad Tidiane mu bon mi yàq diina ji lu ne ko mu wax mu ne ñu ngi nekk ci hôtel bi borom xam-xamu seet si ko de wax loolu dañu laa bëgg a décorer nga dem Sénégal mbiru Cheikh Ahmad Tidiane nga tasaare ne du dëgg ak ku xeexee loxo doo dara xam-xam lañ la wax xam-xam ngay tontoo imaam dinaa la wax ni ñu nekkee benn maa ngi yéen te dara du ko dindi duñ ñaar erreur googu laa bëgg mu jeex billaahi wallaahi tallaa et parti wu ma nag mbay leen ma parti wu ma kenn rek lañ faral yàlla yaa ngi dégg ndax xale bii ni mu jàngee alquran def xatmul quran te jaaru ko ci benn këyit ndax am na ku ko ñeme ci dëkk bi déet da ngeen wax déet waaw wala waaw alhamdulilah kon benn lañ foofu benn bi rek laa bëgg nga xam tàqaloo bi ngay wax laa bëgg indi nga xam ne benn lañ
du taqaloo lu bon dañ bëgg lépp leer yaa ngi dégg su may wax nga yow na xuloo lay niiro si ngay damay wax nga ne pat dama ne pat ngay wax may wax nga ne pat noonu lay demee de xam nga ma gis naa jàmbaar maa la raw xam nga li ma la rawee borom xam-xam day ñeme ku bari bokk day ñeme ku am alal day ñeme ñaar yëpp am naa ko ñaar yëpp am na ko jiyoon bu njëkk la suñu yërëmantee duñ dem suñu yërëmantee duñ dem de man duma kooku de te moom laa gis ci moom maa gis ci moom dëggu maa gis ci moom dëggu Omar bun Xataab kale laay wax Babacar Saddiq kooku laa bëgg a wax biñ ko ne yow sa waa ji waxati nañ njaaxum ñu ne ko lu mu wax mu ne moom de nee na dem na baytul muqaddas dellu si ci bor situt mu ne yonent ko wax mu ne ay kooku lu mu wax de ñu ne ay ndofam baa ngi Abu Jahil kokkiliku ne ko dañ bëgg nga yëkkati sa benn tànk ci digg mbooloo mu fekke benn mu ne ko su ma ko defee daanu mu ne kon noo demee fale ba ñëw kon nañuy tafsir alquran ñoo ko bokk gannaaw am na ko mën a taxaw wax alquran jàng xat mu ba mu jeex du jaar ci kayit jàppal na ñoo ko bokk arab bi kii wax gis nga ci lu dam wala gisoo ci lu dam gis nga ci lu dam wala gisoo ci lu dam déedéet gisoo ci lu jam école bi loolu la ñuy jàngale xale yu bëri bu ñu waxee fii arab da ngay foog ne arabisant mooy wax foog naa ni ma leen di dégloo yéen du ngeen ma ko dégloo mukk am na ku neex baat kii bu ñu waxee moom laa ko teg rafet xam-xam dina dindi li nga wax ba mu set wecc indi la xam-xam bu leer mais ci hikma walla yàlla wax yonent bi di ca biir saaro wa daahiyan ilallah bil hikmati ay waaye yow yonent ooteel waaye ci ndigal waaye nga am xareñ am hikma am balaax loolu la ko wax bugguma ngeen yërim wax bi man fu ma dem loolu lay wax nit ñi dama leen wax leen dëgg gi te bu leen ko yërëm su ngeen ñoxo ñoxo ne nii ma dem te li ci dënn yi feeñut déedéet su fekkee ne wax naa leen lu nekkut ci alxuraan daw leen dem du dëgg bañes maa ngi bëgg a jàll bañeen naar bi ndax may nga ma mu wax mu ne ko waaw may naa la nga wax de mu ne ko ndax dina dagan ci jullit mu jàng fatihatul kitab mu ne ko waaw loolu kay yàlla ko wax muy benn mu ne ko ndax dina dagan ci jullit mu wax astafirlah mu ne suñu borom ñu jàngal tuub di mu ne ko ndax dina dagan ci jullit mu wax laa ilaha illallah mu ne ko waaw mu ne ko lii mooy Cheikh Tidiane mu ne ko kon Cheikh Tidiane alquran la kooka am xam-xam waaye lim xam ci woyu Cheikh Tidiane su jéggi yoon rek ne Cheikh Tidiane lii la woy Cheikh Tidiane lii la woy moo xam ne jaayil la tariqa du tontul diina mooy tontul tariqa suñ la laajee Baye Niass mooy kan da ngay indi ay aya alquran indi ay aya alquran indi ay aya alquran ba mu wér nga door a indi wuyu Baye Niass mu wér alquran dara du ko féete ko waaye nag bàyyi leen xel téere boobu xam nga li ci borom wax te yonent bi jàngale ko ma faratnaa fi kitaab min shay'in kullun fi kitaabun mubiin téere bi yàlla baxut ci dara loo xam ak loo xamut taw Cheikh ñaan baba borom mbégte lim def nii damaa dem ci réewu Maroc seen mufti bi seen borom xam-xam bu mag bi di waxtaan bu yàgg mu wax ñaari baat mu ne xam yàlla am na ñu ko dëkkalee ci baatin waaye xam yàlla dëkku ci baatin dafa jàng rek wax nañ ne ñu bari siiwal nañ ne seen sëriñ si ñoo leen yóbbu aljanna wérut déglu leen ma de ba muy noppi nag am ku ko wax ne am na borom xam-xam bu dëkk Sénégal mu ngi fi am nga fa jabar may nañ ñu fa soxna waaw
mu tudd Fatimata mos am jëkkër te nee na Maroc suñu lay may ku ñuy may étranger jabar dafay fekk mu am nekk ko am doom amaat ko de colonel ci buur bi sës ci buur bi histoire laa lay nettali te loolu xam-xam rek ko waral mufti boobu mu ne am na xam-xam bi fi nekk ñu ne ko waaw mu ne waaw léegi dama lay laaj wax ko nag ne bu moo wax lu nekkut ci alquran lu ma wax na nekk ci alquran gannaaw nit ki su xamee yàlla xam julli xam xoor xam gil xam aj mag xam na yàlla amatul leneen lu muy ut ñu jël parole bi indil ma ki ñuy làppatoo dox suñu diggante ma ne ko dañuy wax arab boo xam ne ñoom bokku ak arab yi ñu jàng loo jàng buñ koy wax doo ko xam waaw aljuma yuum lañ koy wax yowma yuum moom lañ koy wax aljuma yuum léegi mu ne ma bu ñu wax lu nekk ci alquran ma ne ko d'accord naa duma leen wax lu nekk ci alquran ñun nag lañ jàpp ci xam yàlla mooy xam julli xam xoor xam gël mi as xam aj màkka loolu lañ jàpp ci xam yàlla da ngeen may dégloo xel nag bu ma wax firiwu ma ko ngeen jóg dem man du ma ñëwuñ su ngeen bëggee am ci Cheikh Moussa lu leen leer ki toog ak yéen déglu leen ko bu baax su génnee alquran dem leen du dëgg fenn la jëfandikoo naa sax baat moo mos a jëfandikoo maa leen ko wax ma ne ko moom de am na lu mu wax na ma ne lu ñu wax nañ ko indi ci alquran ma ne ko mu ne julli moom dëggal na ne ku ko xam ni ñuy jullee ak ni ñuy xooree gannaaw boo jàngee ba pare xam nga yàlla wax na ma nag ne lu ñu wax nañ ko wax ci alquran bala may dem baat boobu dama koo jàpp li ma koy wax dinaa ko wax ci alquran moom na ma wax aaya alquran bu wax ne ku xam yàlla xam nga julli xëy na mbooloo ma waxuma lii de ci seen place yu mag yi na ma wax benn aaya bu indi aaya ci alquran loolu nag su ma ko waxee yéen wàll dëkk bi laa koy laaj imaam nga jiitu ci wax leen ma benn aaya ci alquran bu wax ne ku xam yàlla xam nga julli wax leen ko mbooloo ma ëpp na mbooloo mi foofu amul yàllaa ko jox yonent mu indil ñu ko ñu di ko jaamoo dañ ko koy jaamoo waaye di la wax ne aaya bi su ngeen xamee ni ngeen jullee xam ngeen yàlla mukk gaa yi ne teg wax leen ma aaya bu indi ci alquran xam nga asaka la ci teg fu yàlla wax julli asaka la ci teg wax leen ma benn aaya ci alquran ku wax ne ku xam asaka ak sartam ya xam nga yàlla indi leen ma aayam moo ma ne lu ñu wax nañ ko wax ci alquran ma ne koy indi leen aayam déedéet te asaka yonent bi njëkkewu ko Muusa la ak Xaaroona kon asaka yonent bi daf ko fi fekk jàppal loolu te loolu am wax leen ma benn aaya ci alquran ku leen wax ne ku xam ne ñu ajee Makka xam nga yàlla déedéet dëkk ngi ci digg àdduna bi ñu tuddee ko Bakka alquran sax waxut Makka ñu tuddee ko Bakka digal nañ leen ngeen dem ca benn yoon waaye ngeen yóbbaale sari ca ba lan la parce que mooy dajale xaalis waaye kuy tukki fu sori da nga yóbbaale loo lekk loolu tax xaalis bokk ci waaye ngëm yàlla la alquran wax leen ma ci yii ñu lim yëpp yow mi wax ne soo ko xamee xam nga yàlla jaratul leneen indil ma aaya bu ko saxal mu toog bu yàgg mu ne ma wax dëgg yàlla gannaaw dañu waxtaan ci bëgg dëgg waxuma nit ku mere nit Cheikh Moussa ku ko xamut wala ku ko mere moo am waaye li ma mbokk ma waxoon rek su lay ñaan loo ma wax alquran wax ko su ma ko xamut di nangu na gannaaw yàllaa ko wax mais loolooy julit mais non ci lii laa nekk jamais amul ci lii laa nekk de lii yàlla wax ci ngay nekk wala nekkoo ci dara waxuma dëgg ma ne da ngay nekk ci li yàlla nekk yàlla nag déglu loo xam dafa yaatu baxu dara wax na lépp
waaye geestu li ngay def mu ne ma Souleymane mbokk mi mu ne ma mufti bi nee na gannaaw lii moom d'accord na ne gisuñ ko ci alquran xam yàlla fu mu nekk xam yàlla fu mu nekk fan la nekk ma ne ko yàlla ñu ko jàngal xanaa xamul leen ni jàngale gii ngeen gis ci caameen yàllaa ko njëkk a def yàlla dafa sakk ruy yëpp bu ruy daj li ngeen di wax ne wala yëpp di wax ne nit xam-xam rek moo ko jig ku xamul dof nga ku xamul luu nga ndaw dëgg yàllaa ko njëkk a xam dajale ruy yëpp ne ruy alastu bi rabbikum ndax ne ko ma seen borom qaala bala kay yow yàlla yaay suñ borom keroog la xam yàlla am mu tax waa ji bi mu ne xam yàlla amut ma ne ko am nga bàkkaar mu ne ma lu tax ma ne ko da ngaa dindi waxu yàlla ku dindi waxu yàlla amoo bàkkaar yàlla ne xamal nañu boppam nga ne xam yàlla amut ma ne ko seetal nag yonti ba nee na yàlla defal nañu tafsirul quran fil quran tafsirul quran fil hadis lan mooy tafsirul quran fil quran aaya bii nga jàng ko demaat ba ca kanam aaya ñëw dëggal aaya ba lañ daqoon aaya bi ñëw saxal ko daqoon nga xam yàlla yow ci sa xalaatu bopp nga daq xam yàlla soo jàngee alquran doo daq xam yàlla xam yàlla moo njëkk am ci àdduna alastu bi rabbikum la moo njëkk moom la ru njëkk xam nga ne ma mu ne waa ji ne ko loolu alamul arwaax la nan lañ koy xamee ci xaalamu nasut xaalamu dunya gi ñu nekk ma ne ko alquran la ñuy dellu rek ñaata yoon la yàlla wax ci alquran fàttaliku leen ma ñaata kii firi ci jàkka ji xam nga lu muy wax fàttaliku leen yàlla fàttaliku leen yàlla ñu ne ko loolu lan la mu ne waxtu yi firi bi jub na aw na yoon lépp loo xam ne niroo naag loola laaya alquran buy firi li tax mu ànd ak jamono daa iman te du sappi mukk mooy fu jamono toll rek dafay ànd ak jamono ja lu tax yow muy wax ne fàttaliku julli loolooy mbir ma loolu nekku doon sababu nu suul bi jàngal aaya alquran bële da ngay laaj yàlla fan laa xamee woon yàlla yàlla ne la xamal nga ma ci yow ma alastu bi rabbikum ma wàccee la ci àdduna ne la fàttaliku ma xebal yonante ne la fàttaliku ma loolu mooy fàttalikul julli duñ jàngal yàlla wax dañuy jàngee ci yàlla wax loolu mooy fàttaliku yàlla xam nga beneen laayaa di waaye bii doo ko ci gis kon nag yàlla bu ne fàttaliku ma alquran ngay indi mu tontu la ne fii nga xamee woon sa borom parce que dafa toog yàgg mu ne man de damaa jaaxee ci taal bi Cheikh Moussa ñu ne naxa sa xanaa ngeen di wax man de li nga maa ngi ko tiim nii ci suma téere bi maa ngi ko tiim nii ci suma téere bi kooku bi muy départ xam ngeen ni mu wax daf ne xool naa suma mbir fekk ko ci alquran li maay wax ni bi ma koy waxal dama ko xool fekk càmbar ko ci alquran fekk ko ci càmbar ko ci hadiis Yonent bi fekk ko ci càmbar ko ci waxu nitu yàlla yi fekk ko ci kooku waxantuwut de ñoo ngi yéen benn lay réeroo am tuuti rek te dina deñ ngëm yàlla waxuma noonu sa waay de waxuma loolu de Seydina Omar boo ko noonu lu muy waaye alquran am bi nangam te mënoo dindi benn araf ci alquran o Seydina Omar yi léegi yow sa waay sa bañu bopp nga am loolu amul problème te leer na ma ne dëkk bi loolu amu fi borom xam-xam lañ suñ déggee xam-xam bu leer alquran nag mooy téere mooy alquran rek xam-xam bu leer mooy alquran rek su fekkee am na rek dañuy nangu kon nag mufti bi ne wax na dëgg loolu yàlla ko wax ci alquran waxuma leen fii de ma nekk ak yéen de ci nit ñu weex gënante wuñ nag njiit yonent bi nee na mooy xam-xam amul leneen léegi mu ne waaw léegi gëm nañ loolu nangu nañ ko gis nañ ko ci alquran loolu moom amuñ ci sax lu ñuy sikki sàkk kon ci àdduna bi yàlla yebale yonent ne ko nañ ko fàttale ko laaya bale moo tax ma ne ko laaya boobu moo tax yow tamit léegi nag gannaaw julli ci waxtu la mu ngi bëgg a tardé loolu tax mu yóbbaale fàttale ko bi yóbbaale ko waaye la ko taxoon jóg nag fàttale ko suñ borom la julli du yàlla xoor du yàlla gën ma aska du yàlla aj makka du yàlla lim baax digle yàlla la lu tax yàlla ne fàttaliku leen ma ñu wax ne julli bi mooy fàttaliku yàlla sa oto bi lu mu rafet bu tax nga kontaan ne ko yaay tubaab bi du tubaab bi liggéeyu tubaab bi la du tubaab bi liggéeyu tubaab bi la
julli xoor yi génne asaka yi aj makka yi lum sëriñ dana yóbbu nit aljanna ndax bokk nga ci lu ñu gëm loola ma ne ko wax man bokk naa ci ñi ko gëm ma ne ko wax ko ne bu mu ci sori nag man damaa bokk ci ñi wax ne sëriñ ku dugg aljanna sëriñ la jàpp ci loxo bu yóbbu la aljanna ku dugg safara sëriñ moo la jàpp ci loxo bu yóbbu la safara te ci adduna gi nag la ñuy xamee ne diw amul sëriñ adduna lañ koy waxee alaxira amut ko amut sëriñ naar bi nag ne ko léegi mu may wax ci xel mu rafet damaa bëggoon li muy wax mu indi ko ci alxuraan ma ne ko mbaa weddi yoo xel mu rafet yàlla bi muy wax maa moom hikma dinaa ko jox ku ma soob lu mu jeexalee laaya bi ba ma isakro ul loolu ñi nga xam ne suñ borom daf leen xelal bul weddi xel nii la ko yàlla waxee baxut dara wax na lépp xam ko ak ñàkk ko xam moo em téere bi yàlla bii xam wala ñàkk xam rek mu ne ma lu tax nga ne bés penc ñëpp ay am sëriñ ma ne ko dama la koy leeral mu leer léegi fii ngay wax awma sëriñ fale forcé nga am sëriñ sëriñu ndeyjoor wala sëriñu càmmoñ rek ne yàlla dafa ne bés penc du ñu oo ci turam yi du ñu oo ci suñu ñaari waajur yi liñ foor foor kere sëriñ fa gën a foor mu ne ma ma ne ko de alaxira gën a foor lépp di keroog ngay xam aljanna laa jëm wala ke safara nga jëm mu ne ma luy sa dalil ma ne yow ma nad'u kullu unaasi bi imaami fa man utiya kitaabahu bi yamin rek mu song ma jël laaya ba laaya ba daanu mu ne ma ñun ngay jàngoon nañ yàlla nee na bés penc duma leen oo ci suma tur duma leen oo ci seen turu ñaari waajur dama leen ay oo ci seen imaam yi seen turu imaam yi moo ñu ci jàkka yi imaam mooy képp ku giide ay nit jëme leen ci yàlla ba ci borom kër gi borom kër gi bàyyi na président de la république njiit mu ngi dalee ci kër gi ci doom yi nga am dafa la dalee yàlla ne dama leen oo ci suma tur ci turu kooka nag laa leen di oo yéen kooku nuñ koy dàqee bu ñëwee su ngeen ñëwee woy si ko waaye yàlla bu ne ndeyjoor rek aljanna lay wax ngeen jël seen téere ci loxo yi ndeyjoor ànd ak moom jëm aljanna bu dee yàlla ne ndeyjoor rek aljanna lay wax prima loolu la tekki ñii nag ñëw nañ mu ne jël leen seen téere ci sox ndey càmmoñ du ngeen xam dara tey ci seen téere dem leen ci kër gu tàng bale nga indi beneen laaya nag su boobaa nag ñu poñe la kii poñe kii poñe kii ñun de suñ yaa ma waxoon ñun suñ sang yi ak suñ sëriñ si ñoo ñu réeraloon mooy sëriñ si yóbbu ñu ci yàlla Sëñ Tuubaa daa toog bu yàgg mu ne su ngeen di ànd bu leen ànd ak ku dof wala ko jéggi dayo ñu ne ko Mbàkke dof ak jéggi dayo mooy lan mu ne koo xam daf lay wax ay mbaaxu maamam rek te fàttali yow ci ay maam nga jóge mu ne booy ànd bul ànd ak dof sëriñ mënta ñàkk waaye xoolal ki ngay àndal kan la waaye sëriñ mënta ñàkk de waaye nag bul ànd ak dof wala ku jéggi dayo day jàpp di la wax maamam yi fi ñu jaar fàttali yow ci ay maam nga jóge mu ne bul ànd ak dof nag mu ne dof moom bu ñëwee day ne giri rek ne mooy sëriñ kër gi ñooy sëriñ kër gi ñooy taalibe kër gi ñooy sëriñ kër gi mooy taal foo ko mos a gis sëriñ xam-xam dong la amul leneen doomu borom barke yi nga toog yaa ñàkk fayda lu tax ñu ne doomu borom barke nga toog sa papa su amul doon barke da nga juddu suñ ne doomu borom barke yi da ngay jóg taxaw xam ne ci borom barke yi nga bokk waaw loolu pédagogie la rek ci jeetaay doomu borom xam-xam yi nga toog doomu borom barke yi nga toog am ñoo ko joxoñ yaa ñàkk fayda sa papa su amul doon barke Cheikh Moussa yàlla ko yàlla fay mu ne sëriñ su fekkee taflit lañ koy toppee dellu ci sa taflit sa ndey ak sa baay sa sëriñ bu njëkk bi mooy sa ndey mooy sa baay yonent bi loolu la wax di daf ne école gi njëkk mooy yaay wala wax de ñett sëriñ la am ñaari mooy ndey ak baay ñooñ dañ laa nampal waaye seen yar nag ma tudde benn nga baax benn nga bon de loolu la ci àdduna bi ñi ndey ak baay yar benn nga baax benn nga bon rek dëgg la Sëñ Tuubaa ne yarab seexum rabbi
fala budda ilal duxulil janna gannaaw cheikhu murabbi la daf laa yar ci yàlla foo mën a jaar baax tawhid ku mu nekk ci yow foo nga dugal janna loolooy mbaax du tabax ay étage du tabax dara loolu daf laa dab donc wala nga fekk ko fi daf laa dab wala nga fekk ko fi mooy nga donn dab la mooy fekkoo yaay am dara fekkoo baay am dara ngay góorgóorlu rek kati ba ñëpp gis li nga taxawal dafa yàgg tukkil rek soo tukkee rek amatoo dara ñu ñëw sa gannaaw ñu de dañ ñëw sa gannaaw gis la boo dee comme ça rek noonu lay demee loolu dafa jar tiitar loolu day dara suñ koy dàq nag liñ bëgg a jàngale yàlla tax boo déggee adduna du dara li ngay def lu bon a tax de adduna mooy dara de fii ngay jëlee lépp fii ngay jëlee aljanna fii ngay jëlee safara nga ne du dara booy def lu bon a tax ñu ne la du dara waaye adduna kay mooy dara mooy tool bi parce que bi nga ne tool bi du dara bu ndoxumee moo tax nga da ko wax tool bu baax kenn du ko wax loolu ñu ne ma sëriñ bi gannaaw ma ne ko indil ma aaya rek du ko wax de julli gi ñu gën a fonk laa wax gën a mat ci lislaam yàlla yónni ko yónni bi mu ne ma ne ko déedéet mu ne indil aaya alquran ma ne ko li yàlla yónni yónni bi demal ci suratul anbiya yéen jàngkat yi xool leen ko ci suratul anbiya yàlla ne wa maa arsalnaa yónneewuñ min rasulin ci benn yónent min qabli ko ci yónent yi jiitu woon ñoom ñëpp li ma leen yónni mooy laa ilaha illa allah fa'buduni aqimu salaat waa ji fekk jàng na ko waaye déggut ñu déggal ne dañ koy gis déggal ne xam bi bokkul ak julli ñu déggal ne yàlla yónniwut yonent bi julli daf ko yónni ba pare jox ko na luñ koy xàmmee kaay police ak yére ñoo bokk mais xàmmee kaay police bu ñëwoon fii moom nekk na police bu yàgg mais daa su ma doom bi de police la lan moo ñu ko xamal dama ci jàkk yàlla buñ julli ngis tam yàlla na fay sax seetal yow luñ la wax ci këtëb bul seede loo gisul gis tal da nga koo gis door a tala wax moo tax nga taxaw ci jàkk da nga koo gis ba pare door a taxaw ci jàkka ji door a tala wax man de diw moom tey mën naa wax ci moom ñu la ko ndox mën ngaa wax ci moom jullikat la nangam man nag julli gi ngeen nay wax nii man yàlla dafa atti suma waajur bu góor bi ma yar ca kër ma ñëw ci loolu laa ko fekk ku ne tuubeen nga waaye man suma ndawal yëpp foofu laa yaroo door a ñëw bu daal maa góor gi ñoo doon bokk jàkka gi ñoo ko jàkka Aliou Mouti dafa haram jàkka diw dafa haram jàkka yàlla donoo loolu moom léegi maa ngi ñoo doon daje si jàkka boobu mën naan maarifa bi ma ñëw seetal an suma course Cheikh Moussa dag ko ñeenti dag nit ñi ñu réeré Cheikh Moussa dag ko di ci dag keroog ba ma ñëwee mbudaay ne ko damaa jébbalu tàllal ko ay loxo Souleymane ni nit ñi di jébbaloo dañ jiw ma ne ko lañ jiwee mu ne nit dañ jébbalu ci moom jébbal naa suma bopp adduna ak àllaaxira dafa haram jébbal naa la suma bopp adduna ak àllaaxira ma ne mu ne ma dafa haram Souleymane ma ne c'est que dañuy jébbalu mu ne alquran moo ñu ko jàngal Souleymane bi Balxiis ñëwee ci moom daf ne maa ngi jébbalu ci yàlla ànd ak Souleymane ngir kan ngir yàlla kuñ ko wax nag nga xëccaat sa baat mbubb ku ne xuju xamoo luy njëbbal maa ngi jébal yàlla suma bopp mu ne ko mu ne ànd ak yow sëriñ bi pour nga xamal ma yàlla mu ne noonu laay wax de maa ngi jébbal yàlla suma bopp mu ne ko ànd ak yow sëriñ bi damaa xamut yàlla pour nga xamal ma yàlla
nga dem ubbi téere xamaloo ko yàlla digle yàlla nga ko xamal nga ubbi téere xamaloo ko yàlla digle yàlla nga ko xamal xam yàlla alquran nañu ko tegtal wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna mbir mi seet ko ci sa bopp la wax mu ngi ci yow waa ji nag déggul laaya bi mu ne gannaaw yàlla wax na ni mbir maa ngi ci yow lan lay uti sëriñ naa toog rek jàng def nii wala ba ti ko toog déggoo waaye yow soo yegee sibiru ci sa bopp sa yaram diis nga ne sa waa kër suma yaram dafa diis loolu maa ngi dem ci docteur bi mooy sa sëriñ nga dem mu ne da ngaa sibiru nga dem sa waa kër alhamdulilah docteur bi nee na dama sibiru da nga ko yëg ci sa bopp amul nit ku yëgut yàlla amul nit ku yëgut yàlla ci boppam xam bi nga xam sa ñàkk a mën xam bi nga xam sa ñàkk a téye nelaw buur ak baadoo la ci yéen yoral dara rek nelaw mu ne xalab ak sëñ bi yaa ngi nelaw di yaa ngi nelaw baatu olof la mooy yaa ngi ne law mënoo tus wala hawla wala quwwata illa billah waaye nañ jàngi waxu yàlla ay waaye déet seen pexe yi déet seen kattan yi ku dul kan man yàlla maay borom pexe yi man maay borom kattan yi ah waaw lu tax Seydina Omar mën a yëkkati bidon bii nag kattan na koy def lu tax Seydina Omar mën a créé dara yàlla sore rek nit allahu aqrabu ilayhi min hablil warid waxut ne mooy sa xel mi de daf ni maa la ko gën a jege te sa xel mu lay xamal ne kii dafa ñuul kii dafa weex sa xel mi mu la koy xamal mbokk yi diggante nit ak yàlla frontière amu ci laa yàlla la yàlla moo ne Daawuda def naa la nga nekk suma kuutal ci kaw suuf yéen mos ngeen gis préfet boo xam ne ku di préfet moo koy ut mos ngeen gis góornóor boo xam ne ku di góornóor moo koy ut nga atteel ma samay nit ci dëkk yàlla mu jege nii yàlla mi nga xam ne talewul dara wax Daawuda ne yaay sama kuute atteel ma sama nit ñi ci dëkk loolu mooy nag waaye nag déglu leen du uuteeg mën a bind nit dee du uuteeg mën a bind asamaan dee du uuteeg mën a sakk ndox dee déedéet du uuteeg mën a sakk ruu dee xam ngeen li mu doon mooy yàlla lépp lu mu def soo ñëwee fekk ko ci doomu aadama xam nga def na fukki weer ak ñaar waaye soo xoolee ci kaw doo ko gis wax yàlla si sama balaa tuuti ci nit dañ nga koy fekk nit am ñaari bën-bënu no am ñaari bën-bënu paxu bët am ñaari bën-bënu paxu bakkanam am bën-bënu paxu gémmiñam am bën-bënu paxu weenam am bën-bënu paxu jumbuxam fa muy demee dana mu yonent nga dàq si daaw mi ne ko wala ma ay ya foo jëm ki ni Muhammad laa yaakaar dama ko wax ne waa ji ci li mu wax ñemewu ma ko ma ne ko dinaa la ko layal bu mu leer na ci waxu yonent bi man du ma wax lu ma du lay de amul lu wax wa réeree ci sa nopp sama la ko tekki nga xam ne yàlla ko wax wala yonent bi wax ko ma ne topp yonent Muhammad laa topp ku ko wax yonent bi mere na la ku ne Muhammad laa topp moom lay topp du ma topp kenn ku Muhammad laa topp du ma topp kenn laa wax ku ko wax Muhammad mere na la tardé nga waaye dama dégg wax lu ma ëpp nit ma ne ko yonent bee ko wax nag ko moom xam na ne nit la day dem waxuma leen yonent bi de ki ñu yónni laa wax Muhammad ñu yónni si ñeent fukki atam lañ ko yónni mu nekk Muhammad rek ndaw la bi ñu ñëwee ci woon ca la mat ci la gënee ñëpp yaa ngi dégg mu ngi mel ni président de la république ku toog rek président la njàmm mu ne président la ku toog rek moom ngay doon ku toog rek moom ngay doon waaye ay nit ñu bëri jaaduñ fa nag nekk ay président noonu la yonent mel yonent mooy huddallah njubab yàlla bi laa ilaha illallah ci sourate Anbiya léegi waaw kay kon damay saaraan am nga li wax dof moom lay def ci yàlla damay dem ba dootuma xamante lu mu wax léegi nga ne Muhammad laa gëm gëwuma leen soxlawuma leen bëgguma leen yow moom dootoo amati yéen ci yàlla Muhammad xam nga li tax moom xamoon na ne nit la day dee xamoon na mu ne al ulama warasatul anbiya man de dinaa fi jóge waaye su ma fi jóge borom xam-xam yi ma doon
yow koy geestul kan mooy borom xam-xam mu dala wax yàlla dina wax yonent bi nga xam ne kii mooy borom xam-xam waaye nga ne xar ñoom ne borom xam-xam benn doyul mo xam nga nim na ñu ne Pikine Dakar la nga ne déedéet Caaroy Dakar la nga ne déedéet hey yow da ngay wax sëriñ diw de moo ko wax ban sëriñ foo ko gis ci alquran oh ak sëy boo xam ne damaa ñëw ci benn jàkk dama rey fi ma toog dañ am fukki sëy yi ñëw ci jàkk ji ñee nag ñu ne waaw kii na ñaan kii ñaan kii ndaw seytaane benn nit lañ koy wax ñaan benn nit ñaari nit lañ koy wax Omar mii am na doom bëgg naa doom bi ñaan naa ko Seydina Omar d'accord na yaayam d'accord na yaayu ndaw si d'accord na ndaw si bëgg na ma après ndaw si bëgg na ma Seydina Omar d'accord na loolu mooy sëy yóbbul ci jàkka defal ni xam ngeen li ko war a seede pour kooku bu ca kenn demati loolu dong la ñu xam ne kii am na jëkkër loolu danga ko ci dugal suñ diine ji dañ ko taqal ba mu diis gan te billahi du ko yéene ñun ñoo ko yéene loolu nag Cheikh Moussa Cissé ñëw pour dindi ko jamono diw tegg la diw nangam la duma ko may jabar duma def nii ñoom it ñu ñàkk fayda yor seen bopp ne man tegg laa duma la may suma doom baax na ba ngeen dajee yàlla yéen ñaar ñu yëpp yàlla day dagg seen bopp yi dugal leen biir safara te su ko daggee doo dee de day bëgg di kandang yi doo dee de doo dee benn la ñoon lañ koy def di foofu ngay nekk de kandang Cheikh Moussa mu ne Cheikh Moussa laa leen di wax tey de mun ma Souleymane ma ne ko mun ma jaam ak jàmbur mba nekkoo leen ko mbudoy ma ne ko mu nga fa de waaye soo ma waxee ma dindi ko mu ne ma na fi dee ma dem takk géwél indi kii ñuy wax géwél ma dem takk ko indi yow foo mu sa gis nga ko ca pas ana Abdourahmane doomam a ngi fii jógal taxaw toogal yaram bi foofu laa ko jële dafa rafet sax dafa rafet. mën nañu ko rafet dafa rafet de. te mën nangul yàlla waaw leer na dafa rafet. mën nangul yàlla leneen di am waaye waaw ñun tey ñeeñu lañ diñ kii maam yi nax ti waa ji kat dafa jàng man daal dafa ma jaaxle man ma foog ne ñi jàng ñi ñoo war a ñëw génnee nit ñi ci sulmaaniya duma ko wax dañ may sikk kii sama doom duma ko fa yóbbu dañ koy bugg di xeeb rek lu nañu de ko wax ña ko wax dugg safara yow yoonu yàlla nga defal yoonu yàlla duma ko may xale bi de jooy lu ne mu de ko def nga ne duma ko may on verra baax na ñu ngi ci corniche bi mënuñ ñàkk a dajeeg waa ji ci corniche bi kenn ku ne mu lapp la mais bu am la ca feeñ. ko def yow moomu yaa ko def ñoom nag déglul seen sëy dagan na de seen sëy yow yaa ne dagan waaye sëy bi dagan na de xam nga lu tax ñaar ñu bëggante nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglul de papam d'accord na yaayam d'accord na mu ne man suma papa ak suma yaay dañ maa may kii te bëgguma ko yonent o papam ak yaayam mu ñëw toog mu ne ko sëy bëgg la na sëy bi jeex na jeex tey te kooku dañ ko daan wax ne sa jëkkat sa doom ji tungu ni la rek loolu rek lañ ko daan wax moromam yi xam nga loolu jigéen ñi dañ ko daan di bu yàgg di la rey ci sa jëkkër ba nga jaar bàyyi ko noonu loolu rek lañ ko daan wax mu ñëw ci yonent bi ne ko lu tax mu ne man dañ may rey ci sama jëkkër ji rek man bëggatuma mu oo papam ne ko ku bëggatul dañ koy bàyyi gis nga ñaar ñi bëggante nii nga ne ñu ñaan la nga bañ yow yaa gàddu àq bi yàlla bëggante la faale yaa xamut li ngay def yow te doom yooyu nag ñoo gën a barke ci doom billahi wallahi taala amul benn doom boo xam ne bi ko yaayam bi ñuy takkaat yaayam judd na ci lu dul buum waaye ku ñu waxati sax judd ci lu dul buum mais dañ bëggante papa ma bañ ak yaayam mais ñoom dañ bëggante te bëggante bi mooy takk bi. déet bëggante su amul da takk doom
farata bi tu ko buggante bi la benn waaye ngi nii ci fiq dafa gis seen si ndaw waxtaan ak moom juboo ak moom waxtaan ak papa ji juboo ak moom gannaaw ba mu juboo ndaw si waxtaan ak yaay ji juboo ak moom ñu ne tey la ñuy takk te ñoom nekkuñ fi ñu nangul leen tey la ñuy takk tisbaar passé ñoom ñaar ñu ànd sëy ndekki ñoom bàyyi waajur yi dañu werante ba sëy amatut ñu ne ndax njaalo loolu njaalo ñu ne déedéet du njaalo moom wax naa ak waajuram d'accord na wax naa ak ndaw si d'accord na wax ñaari waajur yi d'accord na xutba gi du mbir mi d'accord gi la yéen tamit du xutba bi d'accord bi la ñu ne ndax doomu njaalo lay doon ne ko déedéet du doomu njaalo ñi mu ko war a ñaan na leen ko d'accord nañ ñoom ñaar bëggante nañ dem nañ ba ci digg nag mbaa alaaji kii mu ngi may dégg soo mbokk mi alaaji waay te mu dëkk bi Kermaat sama waa ji dana la dégg mu ne ma dégg nii la mbir mi amee ñu ne kooku du doomu njaalo ñu mu war a ñaan na leen xutba mooy la xutba xam ne li muy tekki ci olof mu ngi wax wala yéen xam leen baatu xutba mooy mu ngi wax léegi nag fu ñu koy daane loolu lay doon léegi mu ngi xutbaa nit ñi alxuraan mu ngi xutbaa nit ñi hadis mu ngi xutbaa nit ñi mbokk mu ngi xutbaa nit ñi dem tool mu ngi xutbaa nit ñi woteel Sonko comme sama mbokk mi mu ngi xutbaa nit ñi nangam mooy mu ngi wax ak nit ñi ci nangam moo tax waa ji bi góoba xutbu samaan ma ne ko daanu nga xamoo lay xutbu samaan xutbu mooy wax na samaan mooy ci jamono lii di mooy wax bi xutbu mooy mu ngi wax samaaw ci jamono gi du li jamono ñëw rek yontu daf ci doon waxtaan demal waxtaan yi ci jamono gi lu xew lu ma la fekkoon ci jamono te takk sëy ci laa fekkoon ngay xutba loolu bokk na wax arab may wax ñoom bu yàgg nag ma ne ko waxal ma mufti bi ne alquran du arab mu gëlëm nag mu ne ma yàlla nee na wàcce na alquran ci làmmiñu alquran arab la ma ne ko waaw loolu nga jàng yëpp xam naa ko waaye alquran du arab Souleymane fekk uute ak ñoom rek mu ne mbir mi doxagul dam góor ba mën a puus nit mu ma Souleymane mu ne fekk uute ak ñoom rek mbir mi doxagul waaye seen uute na nekk xam-xam de na nekk xam-xam de waaw waa ji nag dingirlu ngir di ma alquran wàcce nañ ko ci làmmiñu arab moo tax mu dingirlu te xamul ne loolu demut fenn ma ne ko yonent bi salaam dafa xare na xare gañe ci ñu bari ci yéeféer yi jàppale ñii ne nañ leen rey ñii ne nañ leen def yonent bi mu ne déedéet kenn ku ñu ci ñoom pour mu jotu da ngay day jàngal fukki julit waaye yéen jàngkat yi yéeféer yi ñooñu jàngal julit ñi alquran lañ leen jàngal wala arab déet gaa yaa ngi fi te jàng téere ba mu jeex ñoo la gën a xam li ci nekk tale ko ci togal imaam yi bu ñëpp daj kii moom dama ko ber suma waay la yonent ne bu leen rey yéeféer bu nekk na jàngal fukki jullit ndax bu ko jàngalee day nekkaat yéeféer déedéet day jotu mu dem delluwaat ci yéeféeram ma ne mufti bi léegi nag dama bëggoon nga wax ma yéeféer yi arab lañ doon jàngal jullit ñi wala alquran mu ne ma naam mu d'accord mu fekk si ma mu d'accord yonent bi dafa àndoon ak ñu bari jànguñ ci saaba yi waaye def na ci ñoom alquran mooy huddal la njubab yàlla bi tawhid bi laa ilaha illallah ci suratu anbiya léegi nag bi loolu amee arab yi xamuñ li muy wax jàpp nañ ñii nañ leen jàngal arab nit day bëgg mbokkam heure boo lakkee su ma lay wax nii rek nga lakk rek damay gaaw xëcc la ne ak kii de suma mbokk la bala nga koy xam nga wax ko ñu tukki bu lakkee rek da ngay gaaw dem xëcc ko def ko sa mbokk lii de xaw moo ne mu ngi fii léegi nag ñu jàngal leen arab
ak ni ñuy bindee ñu mën ko ci seen lakk ba parce que jàngoon nañ ko ci Injiil ak Sabuur jàngoon nañ ko ci téere yi jiitu woon ñu nekk ay lakku grec ak lakku latin booba defaguñ ko ci arab ay grec la woon ak latin boo yunti bi ooteegul mais ña oote woon nag ay grec la woon ak ay latin lañ doon wax ci jamono googu Jibril ñu ngi ko tuddee woon Namus ci waxu grec ci waxu latin ñu ngi ko tuddee woon Braclic ci waxu latin noonu lañ tuddee woon Jibril ci jamono moo tax gis nga bi kii di ko wax ne bu yonent bi ko Jibril di ñëw ne ko bokk ma ci ñuy jàng ma bokk ma ci ñu Xadijatu mu ne ko defal ndànk daana doon ñëwal Ibrahima kuñ doon wax Braclic daana doon ñëwal Ibrahima kuñ doon wax Madmas ci seen lakk mu ne ko lii yow li lay ñëwal kii la malaaka moom daan ñëwal Ibrahima moo lay ñëwal bul waxati jànguma wax ko ne lan lay jàng moo tax biñ may defal ci aéroport jigéenu aéroport yi ne ma dañ ci jamono boobu ñu ne dañ bëggoon nga defal ñu kii parité Abdoulaye xam nga daf ko defoon jigéen ak góor tolloo ci parité wax bu nekk ma ne jigéen ak góor ñoo tolloo waaye nag du takk de ak denc du loolu de waaye ci xam-xam la yonent bi ni mu doon wax seen génnoolu dina laaj leen ko soxna su gàtt su xees si ni mu ko daan wax ci Babacar Omar yi la ko daan waxee ci moom kon du xam-xam ñépp ko war a am moo tax bu mu waa ji ne jigéen du seex ma ne ko yow jóge fi seex mooy jàngalekat nga ne jigéen du jàngale Rabia al Adawiya mujjoon na nekk jigéen goo xam ne te jigéen gu daan mbayangaan la mujjoon na nekk nit ki gën a baax ci nit ñi Rabia al Adawiya ni mujjoon na nekk jigéen bi gën a baax ci jigéen ca njëlbeenam polo woon fu mujj wax na dëgg kon ay ñii def nañ ko di jàngale jigéen mu ñëw fii de waaraate watu saayir li mu wax saayir fii jigéen toog fii yor micro de indi ay addis ak ay aaya waaye soo ko coupé rek mu tiit xam nga li manqué maarifatu billah sëriñ bu mag bi sëriñ gu mag gi yow kaala yi yéeri mi ngay wax sëriñ su mag amaan na dañ ko jëndal sax jàngal ko ni ñuy kaalawoo loolu du mu joteeg sëriñ gu mag nga ne dëkk sangam la dëkk xam nga li tax ñu ne sëriñ bu mag képp kuy jàngale yàlla mooy huwa mawla yàlla mooy aji màgg soo koy jàngale la ñu ne sëriñ bu mag gi diw police la papam tuddeewu ko métier lañ koy wax diw docteur la papam tudd ko noonu métier bi lañ koy ooyee sëriñ bu mag mooy koo xam le yàlla na sol ay sagar gannaaw mu ngi xamal nit ñi yàlla tawhid gu réy googu moom la muy sëriñ gu mag waaye sëriñ gu mag ngay lim ay tabax moo tax Touba du dëkk bi déedéet sëñ Touba jaamu yàlla ci Touba ci tawhid jaamu ko samp dëkk tuddee ko Touba da ngay fexe sa kër gi nekk da ngay nekk Touba ba pare sa kër gi nekk Touba sa penc mi nekk Touba foo nekk mu teeku nekk Touba fu ñu la suul muy Touba sëñ Abdoulaye Mbacké mu ne képp koo xam ne jàngi nañ indi lu Touba gii suul la ci biir Touba te li Touba laaj defoo ko guddi defoo ko bëccëg dañ lay roq bi génn la Touba kuñ lonk fu du Touba dinañ lonk bi nga ñëw ci biir Touba yow nga ne tabax yi la ma ne ci tawhid nag lay waxtaan ak yéen tey ma ne néegu yàlla du jàkka waaye kii xanaa day dof ma ne ko déedéet man lu ma wax dinaa la ko layal kat bul wax nañ dafa wax baaxul waxuma baaxul man dafa am lu ma lay leeral pour nga xam ko loolu tax yow néeg bii lu tax nga daanu néeg bii lu tax mu daanu nga xëy jël sa machine yi dem tool da nga ne mooy néegu yàlla néeg bii daanu ci guddi
nga romb ko jël sa machine dem tool du néegu yàllaa ko tabax fu muy tuddee yàlla néegu yàlla bu daanoo dañuy annoncé ci rajo bi kenn du dem tool ñëppay toog lu yàlla wax anahnu aqrabu min abdul warid ku yàlla jege woon xolam moo génne adduna néegu yàlla mooy jëmm doomu aadama néeg googu nag moo tabax néeg yi xaraam na képp ku ngeen gis mu takk bu dis gan maa ngi dindi fukki junni nit wala lu ko ëpp na ko sax parce que man ñi ma àndal dimbale leen ku ma dimbale bant sax doo ko takk gis nga jàkka ji bala nga fi doon dugg da nga war a sumi yëpp xam nga li tax allahu akbar moo tax dang ne yàlla dafa màgg ndikki yow am na lu gën a màgg mu ngi ci sa ndigg li mu ngi ci sa wanoog bi mu ngi ci sa oto bi moom nga suul ci sa biir kër gi ni mooy taxawal kër gi benn waaye may waxtaan bi mu ne ma sang bi taxawal mu ne gis nga li ngay wax nii xam nga fu ma ko gëmee damay dem Makka bi ma dem bu ci aéroport ñu ne ma taxawal ma taxaw ñu ne ma mbaa takku leen dara mu ñu tekki ku tekki rek ñu bind sa tur boom jeex mu ne ma dëggal fit nag ma ne la waaw yéen suñ galaaj yi ngeen ñu tekki loolu lu tax mu ne kaaba ga buggul bokkaale waaw bii moom fu mu jublu bii nangu ni bokkaale fu mu jublu ku tax ñu tabax ko bu Mbudaay bi bu Dakar bi bu Tiwaawoon bi bu Cees bi nga lamb gaay fekk seen digli te bare bëggul bokkaale seen sari am motut te xamu leen yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah lii la àndee kii dafa guddi te nit ñi dañuy jàngi suba mën nañ ko fanaane ñaari fan di loolu la de kii mooy Cheikh Moussa lii mooy Cheikh Moussa lii mooy Cheikh Moussa laa ilaaha illallah laa ilaaha abonné leen ci seen site Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom guddaay séréer laa ilaaha woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram